salaamaaleykum suñu mbokk internet yi salaamaaleykum yéen ñi ngeen xam ne yéen a taamu Oxy TV Sonia nag dafay am contentement jàkkaarloo waat ak yéen fii ci Oxy TV seen recherche célébrité namoon ngeen ko trop ndax à chaque fois damay gis ngeen may envoyé ay message ay vocal tout ça damay gis ngeen ma koy envoyé di may ne Sonia fan nga nekk Sonia fan nga nekk wante Sonia moo leen gënoon nam seen émission bi di recherche célébrité nag xam naa ni nag yàkkamti woon ngeen ko lool ba tax na man fu ma dem rek damay ànd ak moom ndax moom laa leen tàmmal mais cette fois-ci dafay am différent tuuti parce que seen émission recherche célébrité daan ngeen ko am tout le temps di ngeen ko am benn yoon ci semaine bi mais cette fois-ci moom semaine bu nekk di ngeen ko mën a am 2 fois ci semaine bi toog leen seen saaj wala ngeen dugg seen néeg yor seen téléphone jàkkaarloo ak Sonia semaine bu jekk rek dinañ leen indil benn artiste laaj ko nag questionné ko ci passeem ak ci li nga xamante ne nii moom lay dund moment bi mu nekk ñun ñoo fi nekk ak yéen ànd ak waa Oxy TV yi nga xamante ne image bu fi leer ñun ñoo leen koy jox waaye aussi tamit son bu ngeen fi dégg mu set wécc rek xamal ni waa Oxy kese ñoo la ko mën a jox tax na maa ngi nii ànd ak ñoom nee naa leen affaire bi fii la beñe bi di tàngee waaye fii lañ koy lekkee képp ku wéet rek nga xam ki la mën xanaa kay da nga ko dul nangu ba tax na feccum liir bu neexee yaay ja moo jàpp ca mbagg ma man yéen laa am yéen ay samay mbagg mënuma dem sans yéen nee naa leen fileeg yàlla mi ngi may bàyyi ak bii damay ànd ak yéen saa su ne waaye affaire bi fii la à très bientôt les amis